asalaamaaleykum chers internautes Oxy7 TV Oxy7.net ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu am contentement bu baax ñëw fi nga xam ne mooy Yeumbeul Nord di beneen leader bu ñu invité tey ci suñu émission bu mag bi mu tudd Pape Ndéri Aïdara Ndéri ñu ngi leen nuyu. waaw mais ñu ngi lay fay Ndeye Fatou di leen nuyu vraiment di leen jaajëfal ci déplacement bi ngeen def di nuyu mbokk internet ñëpp. di rafetlu aussi liggéey bi nga xamee ne moom ngeen di liggéey jëmale ko ci askan bi rawatina nag banlieue bi. gannaaw si suñu candidat bi bu mu nuyoo ba pare dañuy demanteex moom ci waxtaan bi nga xam ne nii mooy waxtaanu politique wax di fu mu toll nii nag ñoo ngi seen pré campagne yi ba pare tamit ñoo ngi waajal seeni campagne ñu bëggoon a xam tamit Ndéri nan nga nar a doxalee sa campagne. waaw bon comme ni nga ko waxee léegi bon ginnaaw bu ñu nuyoo suñu mbokk alliés yi nuyu waa population de Yeumbeul ñëpp ñi ngi wax dëgg yàlla préparer campagne bi waaye nag dañ ko dooree ci pré campagne wax dëgg yàlla commencé nañ ko ñi ngi dugg ci nit ñi ñi ngi dem ci marché yi ñi ngi dem ci garage yi di waxtaan ak nit ñi xool aussi nan lañ mën a def ba bu ëllëgee ñu ànd ak ñun donc pour vous dire que vraiment depuis ay weer daal ñu ngi ci askan bi di xaar nag campagne bi ibbi pour ñu mën a yeggale liggéey bi. waaw suñu déggee lu ma wax wante si biir askan bi nga wax si biir askan bi tey jii si biir askan bi tamit gis nañ ci imam yi ak délégué de quartier yi fu mu toll nii nag imam yi ak délégué de quartier yi ñoo ngi am koo xam ne nii fii si Yeumbeul Nord ñoom ñoo koy soutenir jamono ji mooy maire Yeumbeul Nord muy Daouda Ndiaye ndax loolu amul impact si yéen. waaw c'est vrai que ci jamono yee passé amoon na benn sortie bu yenn imam yi ak yenn délégués yi defoon ci benn daje bi nga xamee ne le maire Daouda Ndiaye defoon na ko invité wu leen ñu ñëw am ñu si jotoon génn ne ñoom dañuy soutenir délégué yëpp ñu ngi soutenir maire waaye aussi quelques jours après am na beneen sortie bu yeneen délégué ak yeneen imam defoon ne ñoom loolu concerné wu leen donc kon ñu gis fa tamit xëy na am na ñu ànd ak maire waaye aussi tamit ñu si ëpp ànduñoo ak moom moo waral xëy na coow li jotoon na fi am temps yi passé pour ñu leeral leen ne rek muy imam yi muy délégué yi du ñëpp ñoo ànd ak maire waaye nag am na ci ñoo xamee ne ànd nañu ak moom. wante ñi ànd ak ñoom est-ce que mënuñoo dem ba influencer ñi nga xam ne ànduñoo ak moom. non je tamit gars ñi mën nañ ko def benn coalition. non je ne sais pas je ne pense pas parce que tamit tey ñoom ñëpp libre ku nekk am nga droit. xool sa candidat bu la neex nga ànd ak ñoom mais à l'unanimité ànduñoo ak moom parce que tamit xam nañ ci dara parce que ñun aussi en tant que ay candidats ñu ngi dugg ci imam yi ñu ngi dugg ci délégués yi di waxtaan ak ñoom xëy na nag képp ku nekk ci ñoom aussi tamit ñàkkul ne am na koo àndal ci sa xol. mais nag pour wax ne délégués yu nekk Yeumbeul Nord yëpp wala imam yu nekk Yeumbeul Nord yëpp ànd nañ ak le maire loolu moom nekkul loo xam ne quoi lu am la. wante tamit fu mu toll nii say opposants bari nañ. opposants yi bari nañu macha allah parce que am nga fi mu toll nii 12 opposants mën nañ ci joxe kenn ki nga xam ne mooy waa Ndam te ñuy soutenir Matar Diop te jeunesse bi tamit topp nañ ko te jeunesse yor réew jamono ji ñuy wax. waaw c'est vrai que bon comme ni nga ko waxee léegi Yeumbeul Nord on a 13 candidats wax dëgg yàlla ku nekk ci ñoom aussi tamit dafa jàpp ne xalaat na ne rek ëllëg nit ñi war nañ mën a am confiance ci ñoom ba ñu mën a jiite askan bi bon comme ni nga ma ko comme question bi nga ma laaj léegi xëy na le maire Matar Diop comme ni nga ko waxee bon c'est vrai que ak structure am bi Ndam ñi ngi am liggéey ñi ngi def liggéey bu am solo mais quand même bon mënuma nangu aussi nga ne jeunesse bi yëpp dañu ànd ak moom. parce que waa Ndam dañoo bëri jeunesse. waaw si dañoo bëri jeunesse mais quand même Yeumbeul aussi tamit mën nañu wax ne tamit jeunesse yi ñu ngi ci fépp bon xëy na man sam bopp man laay waxal parce que beneen candidat lu muy liggéey xëy na moom la concerné directement mais quand même pour vous dire que tey bu ñu doon wax la jeunesse de Yeumbeul bàkkeewuma ko nag mais tey mën naa wax ne jeunesse Yeumbeul ñu ëpp ci jeunesse Yeumbeul ginnaaw yàlla man lañu àndal. foo teg loolu. waaw fu ma ko teg parce que dugal ci askan bi. dugal ci askan bi comme ni ngeen ma tàllalee micro tey nga ngeen tàllaleen micro dugal ci askan bi nga def say investigation dana la wax jeunesse Yeumbeul ñu si ëpp fan lañ nekk du ma ne ñëpp nag ñoo ànd ak man. waaye man jàpp naa ne ñu si ëpp ci jeunesse Yeumbeul macha allah
le candidat Ndéri Aïdara moom lañu àndal. ah wante tamit soo nee jeunesse bi yëpp dañoo bëgg a xam ndax da nga leen a promettre dara à l'avance avant ni campagne bi ou bien jeunesse bi ñoo la gis bëggal la seen bopp wala lan. waaw parce que lu tax ma wax loolu bon promettre ma kenn ne lii wala juste rek lu ma leen promettre mooy ëllëg ñu changer xar kanamu Yeumbeul ëllëg aussi ñu am benn taxawaay boo xamee ne tamit ñii defar Yeumbeul ci ñun lay jógee xëy na nag xëy na chance bu ma am dama koy sante yàlla que man dama jaar ci mouvement associatif. Je suis un pur produit du mouvement associatif. jaar ci nawetaan te ku ñu ne nawetaan aussi tamit ci côté sport bi football ngay wax. yàlla jàppale ma tamit bon vraiment ma marqué ci sama pas bu baax a baax wëlbatiku aussi tamit ànd ak ñoom et je pense que ci loolu lañ ma xamee moo tax cofeel bu ñu am ci man aussi nekk cofeel boo xamee ne yaakaar boobu la ñu am ba bu ëllëgee aussi tamit ñu mën ñu accompagner ñu mën a changer Yeumbeul. ci biir changement wu Yeumbeul boobu tey jii xanaa war ngaa teg li nga xam ne nii tey soo ko duggee ak campagne bi wax ko waa Yeumbeul mën ne ah Ndéri mii kat moo ñu war a doy lan nga war a mën a teg fu mu toll nii nga jox ñu quelque rek yi nga xam ne ni moom nga teg. waaw je pense que maa ngi koy wax léegi en dehors de l'acteur politique que je suis wax naa leen ko léegi ñun ay acteurs de développement lañ parce que tey mën nañu wax ne xëy na yenn yu bëri yu ñu def ci Yeumbeul développement moo ñu ko may te tey mu am ay jéego yoo xamee ne dañ ko def ci askan bi ba Yeumbeul gis seen bopp. yan jéego la non bari na xëy na mënuñu ko lim mais am na yenn réalisation yu bari mënuñu ko tudd lépp waaye lu ci ëpp mën naa wax ne ci jigéen ñi lañ ko def ci jeunesse bi lañ ko def parce que tey dugal ci maternité bu Yeumbeul nga laaj action yu ñu fa def demal ci Kër Sœur ci dispensaire catholique Léopold nga laaj yan action lañ fa def demal ci daara yi demal ci mosquée yi demal ci jeunesse bi aussi sur le plan du sport à travers les écoles de football à travers les ASC nga laaj leen yan jéego lañ fa def xëy na nag lépp lu ñu def foofu aussi tamit wax naa ko léegi suñu wareef la dañ ko war a def tey loolu permettre nañu tamit ci bilan bi nga xamee ne nekkuñu maire mais ñu am benn bilan boo xamee ne c'est un bilan positif ba askanu Yeumbeul tey ñu si ëpp ci askanu Yeumbeul lañu taxaw nag ne ah wax dëgg yàlla gis nañ ne aussi tamit candidat bi nga xamee ne moom la ñu war a àndal mooy le candidat Ndéri Aïdara ak équipe bi nga xamee ne ñoom ñooy nekk di ànd ak moom. ok wante tamit dañoo gis tamit ay alliés yi nga xam ne ni topp nañ la waa sa alliés yi ñoom ñoo lay dooleel wala parce que gis nañu ku ci mel ni beneen baat bu bees gis nañ ci mouvement force nouvelle gis nañ ci tamit parti APD bi nga xam ne mooy coalition Àjjana gis nañ ci tamit la société civile. waaw foofu aussi tamit may jaajëfal alliés yi parce que tamit tey xëy na bu doon ndëreer la du dem. parce que tey ñoom ñi nga xamee ne ñooy alliés yi aussi ku ci nekk ci ñoom mënoon na taxaw ne candidat la waaye aussi dañu bàyyi seen lépp ñëw am yaakaar ci man gunge ma ci li xeex bi nga xamee ne moom la ñuy xeex. parce que xëy na ñoom dañoo teer seen ambition gis ne aussi tamit lépp lu am dana am kenn koo xamee ne moom la ñu jiital moo tax ils ont très tôt compris ça ba tax ne ñu ngi fi tudd ñëpp vraiment tey aussi bu ñuy tudd Ndéri aussi tamit mën naa wax ne ñoom dañ ci am wàll muy la coalition beneen baat bu bees suñu jigéen la coordonnatrice madame Camara jiite ko fii à Yeumbeul Nord lu ci mel ne APD le parti de Thierno Lo la coordonnatrice Edmé Ciss jiite ko fii ci Yeumbeul Nord lu ci mel ne parti Amsatou Sow Sidibé te le jeune Landing Ndiaye moom aussi nekk le coordonnateur national du parti bu Amsatou Sow di professeur Amsatou Sow Sidibé jiite ko fii à Yeumbeul Nord lu ci mel ne force nouvelle aussi ki nga xamee ne mooy le président Serigne Seck aussi jiite ko fii ci Yeumbeul Nord ak mën naa wax ne yeneen mouvement ak yeneen peut-être association ak ay acteurs de développement yoo xamee ne tey mën naa wax ne ñoom ñëpp ñoo nekk suñu coalition muy la coalition garab gi Tendugal parce que lu ma gën a neex ci coalition boobu ñi nga xamee ne ñoo fa nekk ñenn ñi ñu ngi ci opposition bi ñenn ñi ñu ngi ci pouvoir bi parce que loolu dafay wane ne rek élection locale affaire de gox la dafay wane ne rek xëy na ñi nga xamee ne dañ nekk ci kaw mënuñu dicter li nga xamee ne moo nekk ci suuf ba tax ne yàlla def ne tamit xëy na bu ñu waxtaanee tamit gis ne
askanu yëmbal la ñu ñox moo tax ñoom ñëpp ñu ànd ak man jàppale ma ba bu ëllëgee aussi tamit ñu mën a defar yëmbal. mais dañuy xool ne alliés yooyu ñoom ñoo ñëw pour gunge la ba nga tuddee tamit sa coalition garab gi ak tamit lu tax nga tuddee kii bi Teddu Ngal. waaw xam nga alliés yi. parce que yàlla dafa defoon ci élection présidentielle yi. di ci am ay alliés yoo xamee ne dañoo nekkoon ci mouvance présidentielle bi. waaye élection présidentielle bu mu jeexee nag on s'est très tôt démarqué de cette coalition Benno Bokk Yaakaar qui est là. à Yeumbeul Nord parce que ñun dañ gisoon ne ay élection mi ngi ñëw ci ay at te bu ñu demee ba yegg foofu dañuy dem ak suñu bopp. moo tax yenn parti yi nga xamee ne xëy na peut-être ñu ngi woon foofu ak yenn coalition yi génn aussi tamit ànd ak ñun et je pense que liggéey bi rek yamul commencé wuñu ko tey mais je pense que ñaari at ci ginnaaw la ñu commencé liggéey boobu. moo tax aussi ñoom aussi ñu gis ne tamit changement bi nga xamee ne moom la ñuy wax ci yëmbal jot na moo tax ñu teel a waxtaan yàlla def aussi tamit ci weer yi passé ñu taxawal suñu coalition muy coalition garab gi Teddu Ngal. waaw man Teddu Ngal lan lay signifier. waaw garab gi moom bu ñu nee garab gi moom xam nañ ne gàncax. garab gàncax la garab aussi remède la parce que lépp lu nekk ci garab rek dafay faj. te ñu gis ne yëmbal dafa feebar ci ay côté yu bari. waaw si yan ñooy waaw feebaru yëmbal bari na. feebaru yëmbal bari na parce que tey lu manqué yëmbal bari na lool. ci côté infrastructure. vraiment yoon yi baaxul bëri na ci ay zones yoo xamee ne tey boo fa duggee pour nga am accès ci zone yooyu dafa metti sur le plan de l'assainissement. dëgg la état mi ngi def ay jéego. waaye tamit bëri na ay zones yi nga xamee ne tey day taa donc côté Afia yi côté benn braak bi jëm ba côté waruwaay bëri na côté yoo xamee ne wax dëgg yàlla askan bi dañ ciy ñaxtu lu bari. bon sur le plan du sport aussi tamit à travers les ASC à travers ñenn ñi nga xamee ne peut-être dañu yor ay structures ay yenn association gis nañ ne taxawaay bi nga xamee ne moo war a dem ci ñoom. dafa xaw a des donc sur le plan de la santé aussi bon à travers les postes de santé vraiment bëri na ay postes de santé yu fi nekk yoo xamee ne équipement bi dafa des. xëy na peut-être yenn postes de santé yu yàgg yoo xamee ne dañ ko war a réfectionner ak yeneen ak yeneen ak yeneen. donc sur le plan de la culture aussi tamit wax dëgg yàlla ñi nga xamee ne ñoo fiy yëngu ci côté art bi aussi tamit à travers des centres sociaux culturels. amu fi quoi daanaka mën nañu wax ne benn moo fi am te yëmbal toll na foo xamee ne tey ci côté art ci côté culture aussi tamit bëri na ay talent yi nga xamee ne moo fi nekk en tout cas daal tey bu ñu fi nekkoon di fi wax li nga xamee ne tamit moo manqué ci yëmbal wala li nga xamee ne dañ ko fi war a def bari na lool waaye tamit garab gi wax naa ko léegi dafa ñëw xëy na peut-être ci côté boobu ci côté moo ko waxee côté gàncax côté remède aussi pour saafara yenn jafe-jafe yu bari fii ci yëmbal Teddu Ngal aussi tamit teranga la parce que tamit teranga la xëy na ñun yàlla dafa def ne bon dañu juddu màggee ci teranga waaw doomu yëmbal yi askanu yëmbal aussi moo tax aussi teranga boobu aussi tamit lañ bëgg ëllëg bu yàlla jàppalee coalition bi ñu mën a teral waa yëmbal delloo leen njukkal aussi xam ne lépp aussi tamit yëmbal la. waaw gis nañ ni tamit ci say meeting soo ko waree def li ngay ubbee maanaam mooy naar yi moom nga war a ubbee. waaw c'est vrai que bëri na ci yenn manifestation yoo xamee ne su ma fay dem aussi sama mbokk naar yi dañuy taxaw loolu beneen pàcc la ci ñi nga xamee ne ñooy ànd ak man parce que yàlla dafa def ne aussi tamit yëmbal Nord askanu naar dafa am doole may di doomu naar aussi. donc bokk ci association nationale des Maures. nekk fi aussi tamit fii au niveau de Yeumbeul le président des jeunes Maures de Yeumbeul nekk en même temps le vice-président des Maures de la région de Dakar donc kon fépp foo xamee ne tamit dama fay dem aussi tamit ñi nga xamee ne aussi tamit ñooy sama mbokk lañ dama leen invité parce que ñoom dañ ma jàppale balay ñu naan politique sax ñoom dañu yàgg ànd ak man. moo tax aussi tamit xëy na dama leen di gën a delloo njukkal aussi tamit di wax ne aussi tamit ci askan bi lañ bokk Yeumbeul lañ dëkk te seen doom seen frère. bu seen jarbaat bu taxawee bëgg dara ñoom aussi dañu takku ànd seeg man. wante tamit gis nañ ne am na benn ñagas-ñagas bu am sa digganteex Mamadou Diagne Fada
tey jii ba mu demee ba rejoindre Benno Bokk Yaakaar yow dañoo gis ne nga retiré wu daal di sos sa coalition. waaw man awma ak ñagas ak le président Mbodiane Fada parce que tey maa ngi ci partem muy LDR Yeesal man ma jiite parti bi fii ci Yeumbeul Nord kon xëy na ñagas bu amul parce que tey ku ne le président Mbodiane Fada xam ne ci mouvance présidentielle bi la bokk xam ne aussi tamit ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi la bokk ba tax ne tey su ma démarqué ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi dafa wax parce que ñun dañ bokk ci ndaw ñi nga xamee ni ñun dañu ne kenn duñu tànnal suñu maire. wante tamit moom yaa ngi bokk ci partem ba mu demee rejoindre lu tax toppoo ci. waaw xam nga moom dafa joxe woon feu vert ne comme ci coalition bi la bokk képp koo xamee ne day militer ci base bi na ànd ak na dugg ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi. waaye dafa fekk ne rek lu ma waxoon. muy sama wax. Ndéri Aidara kenn du ko tànnal kenn du ko wax wala mu dicté ko mu ànd ak nit. parce que affaire élection locale affaire goxaat la xëy na ñoom ñi ngi liggéey ci kaw muy le président Macky Sall président Mbodiane Fada donc waaye ñun ñi nga xamee ne ñoo nekk fii au niveau de la base ñun ñoo xam suñuy réalité moo tax loolu bu mu amee aussi bon ma taxawal dëggal sax sama bopp parce que mën naa wax ne élection locale yi xaaruñu ay ñaari weer ñetti weer ñu koy di waajal parce que lii dafa nekkoon loo xamee ne dañ ko waajaloon bu yàgg moo tax bu mu yegsee aussi tamit bon ma jël samay responsabilité ñu ma war a ànd ak ñoom ak ñi nga xamee ne gëm nañ ma aussi gëm nañ projet de société bu ma yor ñu ñëw ànd ak man dooleel ma ñu taxawal suñu. wante coalition gis nañu tamit ñi la ga Amsatou Sow Sidibé seen relation fan la jóge. waaw Amsatou Sow Sidibé tey mën naa wax ne xaw ma ko à 100%. mais ki nga xamee ne moo ko représenté fii ci Yeumbeul. ki nga xamee ne mooy le coordinateur national du parti. tey moo nekk doomu Yeumbeul. tey moom aussi mu taxaw waxtaan ak le professeur Amsatou Sow Sidibé. ba tey mu jox ko feu vert ne ko demal nga ànd ak ku la doy ci Yeumbeul parce que may rafetlu loolu parce que tey xëy na j'ai eu à échanger avec elle. waxtaan nañ man ak moom vraiment mu nekk aussi nit koo xamee ne tamit nit baax la aussi parce que moom xamul Yeumbeul. waaye ki nga xamee ne moo ko fi nekkal da ko xamal ne candidat bi nga xamee ne moom moo leen doy ànd leen ak moom. moo tax tey aussi may ànd ak ñi nga xamee ne ñoom ñoo ko fi nekkal fii. waaw bi ñu dégloo li mu wax tamit ak projet yi nga xam ne moo ngi ko bëgg a teg pour jëmale Yeumbeul Nord ca kanam dañuy jàll tuuti daal di dem xooli ji lii di reportage ñu ñëwaat ci seen émission bu mag bi muy Actu 7 débat. Ndëri sama doom la mën naa ni du ma yaayam waaye daanaka maa yaayam ndax maa ko yar yaayam mi ngi fële Pikine ñu koy wax Ndey Touré waaye daanaka maa ko yar waaw li ma ko xamal yaayam sax xamalu ko. ndax xam naa ci moom baax yaru teey waaw loolu moom xam naa ko si moom te mun naa koo seedeel ba pare mu am ngërëmal waajuram ndaxte am na ngërëmal baayam yal na ko yàlla xare àjjana am na ngërëm man mii tamit di tàntaam yar ko am naa ci mu ngërëm ndaxte musul tàngal sama xol moo tax dama koy ñaanal yàlla li mu bëgg moo ko xam yal na ko yàlla defal sama xol sedd na ci moom ay jigéenam tey buñ fi toogoon tamit wax ci moom ndaxte ay xolam seen xol sedd na ci moom gox bi daf cee def lu baax ba pare ñëpp yéene ko affaire politique bi li mu ci jublu nii yan na ko yàlla defal ndaxte dafa njëkk a ji ci koñ bi lu baax ndaxte da koo ji ci ay moroomi ndeyam ji ko ci ay moroomi tàntaam ji ko ci ñi muy àndal ji ko ci moroomi baayam ba pare nag def fi lu baax ndaxte lu baax li ba tey rek maa ngi doon dem soriw ma sax waaye damaa dégg ci moom lu sedd sama xol ndax lu baax lu muy def ci koñ bi kon nag politique am bii mu jublu moo xam li mu bëgg yal na ko yàlla defal. xanaa di ko jàppale rek ndaxte man mii di ndeyam maa ngi koy jàppale ñi ma àndal ci gox bi tamit ñoo ngi koy jàppale muy góor di jigéen di mag ak ndaw di bàjjenu gox yi nekk maternité di mbokk naaram yi surtout mbokk naaram yi di moromu waajuram yi moromu papaam yaa ngi koy jàppale di ko ñaanal yàlla loolu la nekk ak moom fi ci koñ bi gox bi tamit ñëpp a ko yéene. lii mu bëgg nii ñëpp a ko yéene waaw ñëpp a muy mag ak ndaw ñëpp a ko yéene lii mu bëgg nii moo tax toujours rek ñuy ñaan yàlla ci bu dee li gën ci moom rek yàlla na ko yàlla defal. nekk na nit ku yaru ku mag boo xam ne yaru na trop jox cër ñëpp xale bu tuuti bu door a juddu sax mun na ko yendal fenn xeebul kenn fonk nit
deuxièmement mooy générosité bi nekk si moom c'est un homme généreux parce que même politique bi muy def nii sax xëy na circonstance moo ko si dugal wala ni mais moom de nature c'est un homme généreux te nit du développement la te xam naa lépp lu muy def aussi ça tourne autour de ça te développement bi mi ngi def ni ak générosité bi nga xam moo nekk si moom du politique moo tax mu koy def ñëpp moom lañ ko xamee nit la boo xam ne pour jox la benn exemple mën na bàyyi soxlaam nekk si soxlaa nit yenn si fanaan si mun na xañ boppam jox nit te da koy def de façon naturelle amul benn xarma yàlla kenn nit la boo xam ne wax dëgg yàlla lépp loo xam ne ñu ngi ko nit da koy soxla si lu positif dans sa vie en tout cas si jikko wala si démarche ak yooyu boo demee si moom di nga ko fekk si moom mu resté ni mu mel moom déjà mu ngi si yoon bi donc dañ koy moom fi mu nekk nii ndëri pour man li ko mu nit mun a waxal du sax conseil mais ñaanal ko la rek yoon bi nga xam ne si fi nga xam ne si la tegu mu continuer si parce que yoon la boo xam ne ñu bëri bëgg nañ see tegu donc bu ko yàlla dimbale moom mu tegu si yoon boobu dañ koy ñaanal rek yàlla defal ko musal ko si làmmiñ defal ko cat xam nga ngeen ko xiir si yoon bi baax bi nga xam ne si la nekk nii quoi loolu daal lañ koy ñaanal mais amul conseil bu ñu koy jox par rapport ak loolu. waaw bi ñu dégloo reportage yi ba pare dañuy ñëwaat fii ci émission bu mag bi muy Actu 7 débat tey jii nag déglu nga reportage yi monsieur le maire gis nga tamit sa waa kër yi sa membre de la famille li ñu wax est-ce que tamit soo toogee ba ci yàgg doo xalaat sa membre de la famille ak politique ni mu amee enjeu. waaw c'est vrai que bon may sant ñi nga xamee ne ñoo wax léegi ci samay membre de famille yi à l'occurrence sama tante vraiment moom laa nekkal fii ci kër gi bon mu am ay kàddu yu am solo yu mu wax waaye lépp aussi tamit xëy na waxu ko pour wax rek dafa nekk loo xamee ne lu am la parce que ñoom seen kanam lañ juddoo ñoo ñu yar seen kanam la ñu màggee ba tey ci li nga xamee ne moom la ñu def ci politique aussi tamit dañu ci soutenir aussi dañu ci conseiller di ñu wax nañu jaar fii nañu jaar fële tey aussi suñu nekkin aussi rafet aussi parce que lu mu wax ci sa témoignage bu mu def ci man rek da fekk ne ci famille bi la nekk ci moom la nekk ba tax ne vraiment ma ci sant yàlla bu baax parce que tey aussi am na ñoo xamee ne ñu ngi fi ñu ngi ci askan bi di dund te xëy na amuñu seen ngërëmu waajur waaye ñun dañuy sant yàlla dañu yar aussi te teg ñu aussi fu ñu war a teg ba tax ne waruñu def loo xamee ne aussi tamit ëllëg askan bi quoi la ñuy jéppi mbokk yi tamit aussi quoi daf ñuy jéppi. wante lu la dugal tamit ci politique bi. waaw je pense que politique lu ma ci dugal mooy étant jeune donc doon yëngu ci développement bi nekkoon ci aussi yàlla def mu amoon nag benn leader boo xamee ne dama ko bëggoon mu jaraloon ma bu ma nekkee xale bu doon mës di jaar Yeumbeul damay daw. di ko topp muy suñu papa suñu maam di Ablaye Wade xëy na bëgg bu ma ko bëgg nekk xale bu ndaw loolu poussé na ma ba en 2007 ma am benn mouvement bu ma dem di liggéey ki nga xamee ne nag moo jiite woon mouvement bi ñu ko doon wax Ndiouga Sakho nekkoon PDG SAPCO nekk jarbaatu Ablaye Wade benn mouvement bu ñu doon wax pour Wade je m'engage yàlla def aussi tamit loolu moo ma dugal ci politique ba ma ñëw rejoindre ci instance PDS yi nekkoon xale nag vraiment jiite woon ndaw PDS yi fii ci Yeumbeul Nord yàlla def ñuy dem ba ma nekk coordonnateur PDS donc ba génn PDS ñëw di ànd ak le président Mbodiane Fada donc pour vous dire que bon bëgg Ablaye Wade moo ma dugaloon ci politique. ma nekk ci nag ba tey. waaw gannaaw ba ñu dégloo li ma wax fii ci seen chaîne Actu 7 débat ci seen émission bi en plus tamit yéen a ngi koy suivre ci seen chaîne mu nekk tamit chaîne bi nga xam ne nii chaîne bi lay invité leader yu mag yi chaîne bi invité leader yu mag yëpp tey nag leader bi ñuy indi mu nekk leaderu Yeumbeul Nord chaîne bi nag soo leen ko bëggee jàpp mën ngeen ko jàpp ci Oxy7.net wala Oxy7 TV wala ngeen dem ci Facebook mu nekk direct 7 info wala ngeen dem ci TikTok bi mu nekk Oxy7 TV 1 wala ngeen dem tamit fi nga xam ne mooy Instagram de Oxy7 TV waaw léegi loo nar a tëjee ak loo war a wax fu mu toll nii waa Yeumbeul Nord. bon xanaa di jaajëfal Yeumbeul
parce que ñun ay doomu yëmbal lañ am suñu lépp aussi yëmbal la nawuñu waa Sacré-Cœur yi nawuñu waa Almadies nawuñu keneen guddi yëmbal la ñuy fanaan si moo tax dañu fier aussi pour liggéeyal yëmbal ba tax ne tamit ñi woo waa yëmbal ñëpp di leen wax ne aussi tey bu ñu taxawee aussi dëggal suñu bopp nekk ay jeunes defar yëmbal rek ak ñor du leneen moo tax ñu leen ciy woo aussi di wax ne ñu ngi jëm ci ay élections yoo xamee ne dañuy wax fair play la ñuy woote fépp fu ñu toog aussi moom la ñuy wax parce que tamit tey aussi violence bu ñu gis ci yeneen zones yi ñaanuñu yàlla élections yi ñu gis ko fii ci yëmbal parce que ay frères lañ ay sœurs lañ ëllëg élection bu jeexee ñun ñooy toogaat suñ biir moo tax may wax di ñaan yàlla candidat yëpp yàlla may leen jàmm parce que maa ngi koy wax sànq nee naa ñun ñëpp ay doomu yëmbal lañ xëy na ku nekk dafa yaakaar ne buñ ko joxee dëkk bi dana ko defar kon may ñaanal candidat yëpp jàmm di leen wax ni daal vraiment képp koo xamee ne yàlla teg na ko fa ëllëg nañ ko jàppale. wante foofu ngay tëjee doguma la parfois dañuy gis ay violence tamit. waaw violence boobu moom laay wax léegi violence boobu ñun la rek quoi. waaye bu ñu dara jaral ñiy dugg ci ay violence wala ñiy def ay xeetu violence yoo xamee ne ëllëg aussi tamit ñun ñooy xoolantewaat ci suñ biir te loolu su ma koy wax aussi tamit jeunesse bi laay gën di wax. nit ku nekk am nga droit ànd ak candidat bu la neex nit ku nekk am nga droit liggéeyal candidat bu la neex waaye aussi bu la benn candidat dugal ci loo xamee ne ëllëg rëccu quoi day am. moo tax may wax foofu jeunes yi rek ne ku nekk na ànd ku mu war a àndal waaye aussi tamit mu bañ a dugg ci loo xamee ne ëllëg dañuy ñaawal deru yëmbal parce que bëri na lu bëri am na fi lu bëri loo xamee ne lu fi xew ci fan yi passé yëmbal la ñuy wax te vraiment ku ne yëmbal aussi xam ne fii ay cadre ñoo fi nekk. xam na yëmbal ñu gëm seen bopp ñoom ñoo fi nekk donc kon bu ñu ne rek lu rafet ci kaw la lu ñaaw yëmbal la kon doomu yëmbal yi aussi nañu gën a conscient ci loolu xam ne aussi tamit fu ñu jëm jàmm rek moo fa jar woote. yéen a koy déggal si ñi leen di àndal wala. waaw dañ koy wax fépp parce que du man kese parce que man je pense que nu may waxee nii candidat bu nekk ñàkkul ne xëy na peut-être mi ngi koy wax ay ndawam. mi ngi koy lancer aussi tamit la jeunesse de yëmbal. kon ba tax na daal loolu laa ci am lu ma ciy wax vraiment di wax ne aussi tamit jeunesse bi aussi comme ni nga ko waxee loolu avenir yëmbal ma waxaat ko ñoom la kon ñoom war nañ mën a xam candidat bu ñuy tànn mais di ñaan yàlla rek ëllëg ñu ñëw ànd ak ñun jàppale ñu pour ñu mën a defar yëmbal. ok gannaaw bi ñu dégloo suñu leader bi nga xam ne moo nekk fii si Yeumbeul Nord li mu wax defe naa ne doy na xel wante tamit dinañ leen jox dig daje beneen yoon incha allah si beneen numéro Actu 7 débat fii si seen chaîne bu mag bi muy Oxy 7 TV ak Oxy 7.net.